sëriñ bi itam leeral nañu mboolem bis yi ñu war a woor loolu moom bind na ko ci téere yi nga xam ne moom la jot a bind xëy na duñ ci gën a guddal. wax na itam atte yu bare bari ci attey koor wax na itam sax doomu aadama mu kallaf li mu war a njëkk a xam da caa jiitu attey koor awalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi alimaanu summata maarifatu ma yuslihu bi faraida al ayni jamian fantabi ka xukmi sawmin la ca teg wa taharatin salaam digal na murid yëpp itam ñu jàngi attey koor te góorgóorlu ci ba dañ ci réer loolu ab leetar la boo xam ne mi ngi ci irwa un nadim wérdam wi itam keroog ba mu ko génnee bokk na ci sart yi mu ci gàll mooy ki koy jëfandikoo weer wu ne nay woor ñetti fan ci weer wu ne loolu mooy gën jaa néew maanaam weeru koor moom waxaluñ ko da ngay woor lépp waaye nag buñ génnee weer wu ne na nga ca woor ñetti fan ndax loolu dafa waxoon ne imaamu Malik wa kaana malikun imamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi xarfi jiim fa kaana fi tadcifina lil ashri bi fadlihi jëlle ka sawmi dahri loolu ci sart wirdul maaxuus la bokk weer ñetti fan yooyu nag noo ko wooree ci weer yu baax la sëñ mag bi nag am na fu ma gis maa xamul fu mu ci delluwaay yi ñu wax ne moom da ko daa toftale moom am na ko wax ci ñenn ci delluwaay yi maa xamul sëñ mët lam jëf da nga wala kenn koor kon noonu la demee ci sëñ bi àgg na ci wax ñaari bayit yoo xam ne damaa gis Cheikh Mouhamed Mourtada ci almuridiya bi mu ko indee moom dana lii moom des ci commentaire des ci teg dara dañ koy bàyyi sam xel rek mooy li mu wax ne fa in ajazta an qiyaamin wa siyaam fi lleyli wannahaari ma fi'li alxaram wa lam tatub bi tarki wannadaama fa anta mahrumun lada alqiyaama boo lottee ba mënoo woor mënoo julli guddi nee na boole ko di def lu xaraam te tuuboo ko nee na yow moom kenn mënu laa tax a jariñu ëllëg faw ku ñu xañ dégg nga ndimbalul yàlla nga ëllëg sëñ bi yëmul ci loolu wax nañu itam maanaam tawfiix gi yi ne ci woor ngëneel yi ci ne wax nañu ne weeru gore la ci sawara wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur wax nañu itam ne mboolem li ngay sàkku ngërëmul yàlla la ca gën a kawe mooy woor amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama wax na sax ne ci aljana dafa am buntu boo xam ne ñiy woor képp lañ ko jagleel nga xam ne ñoo fay tàbbe aljana moom nit dafa tàbbi ci buntu yu bare li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtasib wax na ci lu bare wax ne ki ëpp tuyaaba ëpp yool ëpp cër mooy ki nga xam ne daa mën a dundal guddi gi boole koog di woor bëccëg gi ci weeru koor rabiha man yatlul kitaaba daa qiyaam bihi wa yuxyi ramadana bi siyaam nga xam ne day naafila alquranul karim waaye di woor bëccëg gi ci weeru koor nee na kooku mooy ki nga xam ne faw mu jariñ bari na itam njariñ yu mu wax fi ne ci mujj gi ci njëreem am na xasida gum def goo xam ne moom da ci wax rek li nga xam ne moom la yàlla jagleel ñiy woor ak ñiy fonk weer wi faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ugliqa baabun lil iyam foofu la tàmbalee yaraw na afdala futurin fi lqubur nee na ñoom sax dogguñ dëgg-dëgg bala ñoo dog dañoo dugg seen i bàmmeel foofee la ñuy dogee ngën ji dog te mooy dajeeg seen borom tabaraka wa taala ma nga xam ne dana leen teral teraanga yoo xam ni nee na la ci jiitu mooy jox leen ngërëmam shahida xaaliqul wara lis saaimin fi ramadana biridaahu lqaimin teg ca nag may yi leen yàlla jox yooyu yëpp mu wax ko xëy na loolu buñ ci duggee ak yëkkati gi leen suñu borom di yëkkati jariñ gëm leen di jariñ ak dogu nag ci ne faw di ngeen tàbbi àjjana yéen ñi woor moom ci weer wi yéen ñi koy dundal ak di ko taxawee faw ngeen tàbbi àjjana abwaabu jannati naimi futixat li saaimina wal jamiun fataxat sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim shakartumullaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam faw ngeen tàbbi àjjana moo tax noonu la ko fa ngoon bu dee nag moom ni mu ko daa dundale la ci jiitu mooy sëñ bi moom sëñ Basiru da wax ne kaana shahru siyaami shahra iidin lahu iid la ko jàppoon weer wi xam nga foofu la wuteeg gaañu bare sama classe gu bare moom iid la ko jàppoon weer wii nii
ayit la ko jàppe woon nga xam da ko daa gàttandu dundal ko di ko gunge itam. gis nañ xasida yim ci def yaa xayra dayfin maanaam bu koy gàttandu noonu la koy gàttandoo yaa xayra dayfin mooy gan gi gën ci gan yi ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abadan yàlla boo dañ mukk di gan goo xam ni gu tedd ngay doon dinu siyaar si nag waxtu ne ngay ñëw ak a ñëwaat xam nga wuti nag gaa ñi dàq koor gi moom maanaam laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati faw bu ñëwee day wax ne dinaa la teral moom teraangay ay jaamu yàlla boole ko nga xam ne naafile yi fi ne dana wut ku ko daan naafilal fi ne moom daana naafilal boppam ak waa kër boppam njabootu boppam bi waaye dana wut ci pénc ma ku koy naafilal dëkk bépp daan naafila alquran moom loolu yi sëñ bi wax ne mallakanil qur'ana rabbul alamin ñi ngi koy xamee ci weeru koor lañ ko xam ne maanaam bërëbam yëpp alquranul karim lañu fay naafila bu ndee ba fee suñu dëkk yi Tuuba ak Daaru moom ba ci kër këraan yi sax kër goo dugg daanaka da ngay gis gone yi naafila alquranul karim loolu noonu la ko daa tatagale waaye saabaan la ko daa tàmbalee waajal fi ne am na sax bayit wu ne ci yaa xayra dayfin bi wax ne fi saabaana an rajabin nga xam day wane ne waaye dama teewlu jël benn bayit bi waaye day wane ne ilayka qad tubtu fi saabaana ilayhi qad tubtu fi saabaana an rajabin nga xam day wane ne moom ca rajab la tàmbalee waaj di ko waajal ci saabaan wi ba keroog ñu ci accès nag ci koor gi fi ne bu ñu agsee saabaan sëñ Basiru nee na danaa def ay jataay yu bari ci mujjug weeru baraxlu ak mbooloo murit yi di leen wax ne weer waa ngi jub si gan gu tedd gi mi ngi jub si léegi nag seytaane suñ borom da koy tënk moom ci biir weer wi waaye xam na ne ginnaaw dañ koy tënk nag fi ne mujjug weeru baraxlu wii faw mu am lu mu ji ci xoli ñi mu ko mën a ji nee na moo tax dee leen nemm ko seeni xol ndax kat seytaane moom faw dana jéem a am lu mu ji ci sa xol loo xam ne ca biir weer wala jebbi ndax moom biir weer wi du la mën a yàqal waaye sa bakkan bi moom mi ngi fi moo tax mu bëgg cee def nag jeexit yoo xam ne boo duggee ci weer wi bakkan bi moom dana ko jëfandikoo te bu meññee moom doo def lu baax ci biir weer wi du la bàyyeeg dara lu baax loolu moom daana ko wax di leen wax ne alxadara min al adwi loolu daa wax waaw ne leen weer wii di ñëw nag na ngeen xam ne moom bunti asamaan yëpp ubbiku lu waay def rek am dara lu waay ñaan ñu nangu ko sëñ Basiru wax na ne weeru koor li ngay xamee fonk gi mu ko fonkoon moom sëñ mag bi mooy lam yura qattu fiihi illa mutahallilan foo ko gis xarkanam bu bëgg bu belli moom lay amee ci diiru weer wépp nee na kenn mësu ko gis mu am beneen xarkanam ci weer wi weeru koor sax li ci ëpp fi ne dawul fatu danaa nekk ci biir mbooloo mi di gisee ak ñoom gan ñi itam muy dem di leen fekki fañ ne di waxtaan ak ñoom te itam waxtu ne mi ngi joxe ak di séddale dara guddi gi moom wax nañ ne reer yii nii ak ndog yeeg yooyu daa nañ ko séddale ba ak ba xaw a jege fajar bu dee ay ataayaak kafe ak yooyu moom ay xandi li ñoo ay xandi lañ ko daa def di séddale ci dëkk bépp ñoo leen daa dogal daanaka sëñ Basiir wax na ne ñi nga xam ne ñoom la daa yar xam nga sëñ moom sëñ Cheikh fa tàggu sax wax na ko maanaam loo ko lu mu la fonk bis dana ñëw mu wax ak yow noo xam da nga naa xanaa kii du sëñ bi ma tegoon ndax am njuumte yoo xam du ko bàyyee kenn moom faw mu jàjj la jàjj googu nag da wax ne moom dawul feeñ moom ci weeru koor loo mën a defit moom day bàyyi noonu rek ko weeru koor moom du jàjj kenn day bàyyi noonu rek ba mu des nag mbirum adduna dawut nong itam kenn di nekk ci mbiri adduna wala di ko wax ci weeru koor ci wetam loolu mosu ko nangu moom waaw lépp mbirum yàlla lay doon ci koor ak mbirum lu jëm ëllëg fi ne sëñ Basiru nee na weeru koor boo ñëwee ci moom di ko wax ne ko mbirum adduna sax lu jëm ci mbiri adduna yii da lay wax ne waaw bàyyil bañ àgg ca kor yi naam xatta yati shahrul fitri bu xawee digg ne mbiri adduna nga bëgg a wax sax fi ne du la bàyyi nga àggale nee na da lay wax ne bàyyil ba weer wi ba gan gi jàll ba weer wi jàll
fi ne ay maye sey ak yooyu yëpp dawuñu xam nga mag ñi dawuñu ko def ci weeru koor moom weeru jaam yàlla rek la fi ne boo gisee mag ñi ci bari weeru koor bu masaa ñëw duñ génn fenn seen bërëb la ñuy dem toog fa ba weer wi jeex waaw sëñ bi noonu la meloon fi ne tey lépp lu mu daa jëfandikoo itam ak lu mu daa lu mu daa digle ak lu mu daa deflu la ca ëpp ñii dundal weer wi ak di ko màggal ak di ko woor ñoom la koy defloo moom nag mu daa taxawaay bu rëy ci woor ko ak dundal ko laka alayya sawmu shahri ramadan ndax loolu moom da ko jaayanteewoon suñu borom ci dundal weer wi te wooruk Sëñ Tuubaa mbuuta naag koori gaa yi ñu xam yëpp sumtu bi shahri ramadana an jamii maxtiira li tarku wa rabbiya samia maanaam woor yi ñu waxoon yëpp da koy woor boole ca nag lépp lu dul yàlla moom mu ne ko fa ñukk woor ko mooy bàyyi ko moo tax ngën ji koor mooy koorug Sëñ Tuubaa loolu sax la wax xayru siyaami ramadana bi orif ngën ji dundal weeru koor nee na ci man lañ ko xamee te loolu mooy li wér ba léegi sii rek murid yi am nañ tawfeex sëñ Isaa mi ngi koy wax ne murid am nañ tawfeex nii ñuy dundale weer bi nga xam ne dayira bu ne koñ bu dugg ab dayira nga fa di am lu muy def ci weeru koor bi loolu yombul nga gis ko ci meneen mbooloo mbooleem yi mu daa def itam diggam ak borom lu ci bari ci weeru koor la koy tàmbalee fi ne déeyaale yi mu daa def da ngay gis mu wax ne ci weeru koor wi laa koy tàmbalee jëm déwén naajaytuhu bi dikrihi min ramadan wa shukrihi subhanahu li ramadan jublu gi muy jublu suñu borom léeg-léeg mu wax ci lu mel noonu waajahtuhu fi ramadana maadiya baada shuruhi hamidan wa radiya nga xam day tàmbalee jublu suñu borom ren bu déwén jotee bu weer wi ñëwaatee mu yeesalaat jublu gi mu jublu suñu borom tabaaraka wa taala waxante gi muy waxanteeg suñu borom tag gi mu koy taggit da ko daa yeesalaat fi ne bu weer wi ñëwee lahu xitaabi inda shahri ramadan wa kaana li ni'ma bi xayri fayadan diyaale yi muy diyaaleeg suñu borom it noonu naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amani wal muna wal fayadan waaye diyaale gi suñu borom di diyaaleeg moom it naajeytu ko ak naajaani ñaar yu bokkuñu léeg-léeg mu ne naajaani al fardu alladi lam yalidi bi ramadana mooy suñu borom it léeg-léeg mu diyaaleeg moom léeg-léeg mooy wax ak suñu borom waxanteeg waaye leen suñu borom mooy wax ak moom loolu na xawma gaa yi mën nañ ko déggam déet waaye maanaam suñu borom ginnaaw mi ngi wax yu xorondoom yi awxaa rabbuka ila naxli man na wax yu ay xeet la man na nag wax yu ilham ak yi di demee waaye lu mën a xew maanaam maa nee na suñu borom bu diyaale gi muy diyaaleeg moom ak gi muy diyaaleeg man lépp ci weeru koor lay amee